بسم الله الرحمن الرحيم اللهم ذكرنا كل ما نسينا وعلمنا كل ما جهلنا mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu waa Taskiru Saba ñoo ngi ñëw ak yéen ci seen numéro 901 bi awni rabbi nekk ci mbirum alquranul karim di ñaan suñu boroom subhanahu wa taala defal nu ak gindiku ndax fi ñu toll nii jullit yi ñoo xaajaloo ñaari xaaj am yoo xam ni ñoom ñëpp d'accord nañ ci ni bu ñu sañoon du am ci benn xale muy loolu ñuy wax jéng xale wala sax pine ko du génn ci néeg bi mu nekk waaye buñ ko defee ñàkk pexe la amul kenn ko wax ni daa war a bokk ci njàng mi dañ ni am na xale yoo xam ne mënut a ñàkk ñu def leen ko kon ñi naa jéng bokkul ci njàngum alxuraan loolu kenn wérantewu ko Sénégal gi bañ koy tabax lu tax ñu dem ba xam ni kaso mënu fee ñàkk ñu tabax ko mooy am na ñoo xam ne fokk ñu indi leen fii doonte ay waajur lañu doonte mag lañu dugal leen ci kaso tëj leen foofu xañ leen bépp liberté ndax lan daa am lu ñu def daa am lu ñu mel loolu nag moo nekk ci lu am solo lii nga xam ni li fi taxaw lépp moo ko fi def muy daara kon nañ julli soit xel yi ragal yàlla ci wax ji di wax ngir yàlla di jëf ngir yàlla waaye lii am léegi nii ci biir jullit yi ci ay boroomi xam-xam ñu jàng loolu kenn xamul lu muy niru ki jàng xam bu yemee ki jàngul xamul bu boobaa kon la sunu boroom la waxoon ni laa yastawi llaziina ya'lamuuna laa yastawi llaziina ya'lamuuna wallaziina laa ya'lamuuna ndax ñi xam ak ñi xamul ñooyam bu boobaa dañuy daal di yem rek wala ki xamul sax moom ëpp ko chance ndax ki xamul jóg di wax ak jëf yëmul ak ki xam ba pare nag teg tànkam ci xalam xam ak ngëm yàllaam di wax contraire ba waaw mbokk mi nañ ko ñëwal ci daara yi démb ak daara yi tey loolu laaj la boo xëy ay waxtaan yu bari la incha allah mbokk mu ni waaw yan jeexital la mën a jural daara mooy moom waxtu wi ñu nekk yan jeexital la mën a jural daara ñu tëj sëriñu daara boo xam ne dafa jéng te jéng nee na ay téeméeri at ba léegi mi ngi fi ba léegi am na ay kër yoo xam ne buñ demee fekk fa waaye état xañ na xanaa dafa ñi mu la dugg wala keneen ki ni ndax njiitu réew moom daa ëpp baat xalifa général yi wala yooyu nag xam naa loolu sama xarit bi wax ci TFM sëñ Lamine moo tax kooku di laaj boobu ak responsabilité bi fii ne maanaam ci kan la ba lii xew ak ndax médias yi ñi ngi suyee seen rôle ci population bi wala déet ci tënk kon yii xam nga xajul ci benn waxtaan xajul ci ñaari waxtaan waaye luñ ci fàttewul rek di leen ko indi luñ ci fàtte beneen yoon ngeen fàtte leen ko ala kulli xaal mbokk yan jeexital la mën a jur ci daara muy lii nga xam ni moom la état bi jógtee lañ ko mën a wax ndax xam ngeen ni ñoom ni ñu tàmbalee nii jàpp naa ni bokk la kaat du ñu bàyyi Seexuna Géey jombul dina am luñ ko teg moo xam sursis la moo xam benn weer la wala ñaari weer yi lañuy wéral waajur yi dañ leen dànkaafu ñoom it waaye jàpp naa duñ ko bàyyi noonu mu dem ba ñuy def dara ci li procureur du sàkku ci moom ñaari at yoo xam ni ñaari weer yi ngay tëdd su ko defee ci biir ñaari at yooyu daanaka sam njàngale yow da nga naa ñogg rek ndax
xale bu ngelaw ëpp sax ci sa biir dara mën na la caa fekk waaw mu doon lu metti nag wax dëgg yàlla loolu nag lim mën a jeexital mooy bépp xale boo xam ni sa xel mi ngi woon ci daw wala mi ngi woon ci bàyyi jàng léegi da ngay am fit ndax lan ndax léegi am na kaaraange gu bees guñ la indil nga teg ci sa bët bu boobaa nag seytaane di def liggéeyam ak sam xelum xale waajur yi léegi ñoom it ginnaaw gis nañu waajur yi ñu jàpp yóbbu leen ñu fanaan ay guddi kaso lañ ko mën a tudde bu boobaa ñoom it duutu ñu ñimee dem jéngulu seen doom duutu ñimee sax dóorlu seen doom duutu ñimee pilelu seen doom ndax bu fekkee nag ni kon bu boobaa léegi luy am na xale bu laa bu nar na dellu ginnaaw léegi duutu dellu ginnaaw bu boobaa mën naa produire ay fàqmaan waaw mën naa produire daara lim laa jot ci ñu fay jànge duutu ko jot ci ñu fay jànge am na as boo xëy ku ci toll rek daanaka daara da ngay ñëw jaar fa jàll waaye yow duutoo fa jële dara ndax lan njàng ak yar ba àndal léegi forcé nañ ñu ba tàqale nañ ko léegi waaw loolu lu mën a jural daara nag mooy njàngum alxuraan dellu fi ginnaaw lool ci sababu état bu boobaa ci sababu population bi mooy lan mooy ñi encouragé lii nga xam ni mooy li état bëgg a def mooy ñi koy encouragé Sénégal ñaari xaaj la ñi gise ne ñi gise ne lam ma ko mën a jural bari lool ndax kenn ku ci nekk xam na ni Sénégal majorité bi yëpp mbindum ndeyjoor la ñu jàng ñi jàng mbindum càmmoñ nag ku ñuy wax rek ki jàng moom mooy ki jàng français diw moom jàngul ñi jàngul dañ leen di boole ci ñi am doctorat te jàng lu dul français sax dañ leen ci boole mel ne làkku français moom moo développé Amérique moo développé Angleterre ndax moo développé Asie Arabie Saoudite Italie Espagne moo fan la français toj ni ko xale yi waxe kon loolu moom njuumte la loo xam ni ba léegi Sénégal ñi koy wax seen moroom yi nga xam ni mbindum ndeyjoor la ñu jàng ñoom ñu jàng càmmoñ waaw kon su ko defee xam ngeen ni école tubaab bi léegi attanatul ay élèves am ñaata junni ñoo am bachelier ñoo am bac te mënuñu leen a orienté ndax université bu mag bi ne Dakar ba mu feesee yàgg na ba mu ëppee débordé ba li mu war a def moom mënatu ci dara ba muy joxe ci privé yi ay ndongaam créé ay université yoo xam ni virtuel lañ koy xaw ma nga xam ni sa kër ngay nekk léegi di jàng léegi nag bu fekkee dañoo bëgg nag léegi nit ñi nag léegi bàyyi njàngum ndeyjoor mi nag léegi kon loolu fan la école français mujj nag di jëm ndax daara moom wàññi nga ko wala delloo nga ko ginnaaw rek mooy léeg-léeg day yokk te léeg-léeg yow mënoo ci dara li mën a jural population bi dafa bari changement nag ak ay éditeurs yoo xam ni moom la fi mën a indi boobu boobaa nag kenn ku ci nekk responsabilité ba nga ci war a am yaag sa borom la boo liggéey yaag doom ji nga xam ne amel nga ko àq jàngal ko diineem yaag moom la boo liggéey yaag sa borom bi la joxoon doom ba pare wax la ni la ci làmmiñu alayhi salaam kullukum raa'in wa
wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi waajur sàmm la ci doomam soxna sàmm la ci boroom këram ilaxiri muy hadis bu leer boo xam ne lislaam moom moo ko wax waaye taqwa ragal yàlla ak gëm ko doyloo ko ak sellal bu fekkee nag dafa manqué jullit bi nii rek lay mën a demee ñii lay mën a demee waaw kon alayhi salaam waxoon na ni xeet wi day du dañ mukk rek di nekk ci lu baax ci aw yiw fekk kóoruteef ak dëggu ñi ngi ci kenn du war ku la wóolu kenn ku ci nekk sa kóoluteef ca fank ca féete di nga ko matal dëggit moom du la fanaan fenn du la yendal fenn fu mu la fekk rek fa la lay bàyyi njiit leet dina njiite nit ñi ci ak maandu yamale nit ñi amul benn catégorie buy supérieur seen moroom du jël yii doom nangu leen na wutal ku leen di jàngal fu ñuy jànge yeneen doom yi jàng mbindum day joor yoonam nekkul ci ñoom waaye non seulement sax léegi nañu bàyyi loolu ñëw ci mbindum nday joor mi mbindum càmmoñ mi jàngkat yi tubaab yu bari cause yu minanteel bay waxante ak moom lam gëm mooy njàngum nday joor day tardeel nit waaw loolu lañ gëm jàpp nañ ni jàng ba feri ji loo mën a jullee doy na ci te ña bari ñu ko wax kat feruñ ji sax faf te kawe lool ci njàngum càmmoñ mi waaw waaye yaayul insaanu maa garraka bi rabbika alkarim allasi xalaxaka fa sawaaka fa adalaka fi ay surat ma saraka baka waaw incha allah borom bi subhanahu wa taala mu wàccoon ak jaam ñi jël nit gënal ko ci lim bi di lépp melal ko nii nit mel jox ko xel jox ko àdduna yónni ko ci kaw suuf defarloo ko fi kaw suuf dundal suuf defar environnement bi moom ci boppam mu defar njabootam moom ci boppam mu defar ñi mu yilif defar am réewam ndax nit mi ngi ci yooyu fu nit toll ci foofu loolu nag ndey ja la nga xam ne mooy produire yooyu yépp moom bu baaxee mu baax mooy tegale nag dañoo wax ne ba ci suuf bu baaxee lépp baax ba ci suuf nag moom mooy daara mooy alxuraan wallahi billahi waaw daara essayé yàqoo rek jullit yi moom yàqu nañu kon yi génération yi ñëwaat mbokk yi war na leen a tiital bu baax a baax ñu bari ci noonu kaasaluñ suñu bopp de waxtaanalul suñu bopp de defarul suñu bopp ndax nit bu amee juróom fukki at yombatul mu yokk xam-xamam xañ na gëstoom rek ndax xel ma ak lam daa jàpp yépp léegi day soppeeku waaye xam nag ni moom dañ ko am luñ ko waajaloon ba mu juddoo fekk fi ñoom bàyyi ak ñoom maam def lii ñu def ba moom mu yaru ca loolu rek la waaw bala ma ñëw ci daal di démb kenn ki ni ndax njiitu réew moom moo ëpp solo wala moo ëpp sañ-sañ fii ci Sénégal ci xalifa général yi waaw xam nga ca waxtaanoo da nga dégg bi ustaas di waxtaan sañ Lamin waxte lu mel noonu man de wax naa ak moom ndax sama soppe la sama wëllëri la boroom xam-xam boo xam ni yàgg nañoo jariñ ci moom wax dëgg yàlla waaye foofu li ñu xamal nit ñi rek mooy su waxee loolu mooy njiitu réew waxal naa ko démb lu mel nii bu fekkee ni wàllu àtte joxe ndigal ñu def ko armée bi génn wala mu joxe ndigal justice yi def ko wala ñuy jàngal wala nangam ñu fal ko officiel ci ay këyit yeneen réew yi xam ni kii moom mooy njiitu réew mi kooko yor na doole àdduna joo xam ni doole saayit joo xam ni moom rek moo ko yor waaw ndax xalifa général yi am nañu doole ju ñu yor kenn ku ne mën ngaa toon sa bopp waaw ñoom ñaar ndax bu ñu làngoon fii kenn ku ci nekk ni xaar ma génne sama doole wala nga woo
yow li nga yilif ci ay nit ni nañ ma wuy si kan mooy ëppale bu boobaa xalifa général yi ñoom ñooy ëppale bu boobaa ñoom sax bu ñu joxe paas njiitu réew moom na joxe paas ñi mi nga woo ñi mu yilif defe naa day 99% ya yëpp ñi ngi dem ci xalifa généraux yi ndax ñenn nit ñi ci la kilifteefu njiitu réew nekk ci la kilifteefu xalifa général nekk yàlla moo bind Sénégal mu nekk réew moo xam ni diine yi tariixa la muy majorité bi moom kum naqe loolu yàlla dogal ñi muy xëtt seen xol nag ba ñuy def liggéey bu rëy ngir dindi fi loolu ñoom it ci côté diine kenn ëpp leen problème ñoom it wax dëgg yàlla kenn ëpp leen problème ndax ña ngay dugg di wax loo xam ne di tooñ ay nitu yàlla yu nekkul liggéey bu sell ba jóge fi yow nga nekk seen der bii kenn gënu laa naase erreur wax dëgg yàlla yow te nga yam ci ñi nga bokkal jamono ngeen di waxtaan ak ñoom lañu sikk la nga di ko tudd ñeneen liggéey bu rëy ñenn ñi seen bakkan ca la des ñenn ñi ñu xañ leen àdduna te bon am na lu bon loo jànge xamee ko ci ñoom seeni téere nga nekk ci ñoom seen der bi wala yaasu billah kon dooley xalifa général kenn da ko comparé fii ci Sénégal ak dooley njiitu réew ndax njiitu réew ma bokk noonu ndax bokk ci mbooloom xalifa général yi mu ni ci laa bokk wane ne moom ci la bokk ndax ab jullit ab taalibe la kon loolu den ñëwaat insha allah ak yeneen yi musuma ak jàmm insha allah daa mel ne waxtu wi dafa jot nii rek wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu